kilifa yu bëri di sant ak gërëm kii di président Macky Sall loolee nag waaye askan wi ñoom ànduñu sa benn yoon d'accorduñ si ba tax na démb def nañ ay conférence de presse ñu see xamle na rek président Macky Sall lii mu def kenn du ko si sant kenn du ko si gërëm dafa warul bokk rek daal di wax ne bokkul loole mooy li waroon am te mooy li yoon. lenn rek lañ bëgg ñoom nee nañ buñ bëggee stabilité am si dal ak réew. benn rek mooy mën a nekk mu bàyyi ki nga xamante ne si ne moo di président Ousmane Sonko daal di bokk si élection yi 2024 yi mën na ne loolu rek mooy indi jàmm te mooy indi ak dal fii si réewum Sénégal loolu la waa Yewwi Askan Wi xamle. président Idrissa Seck moom ma ngay xamle ne rek kii di Ousmane Sonko rek moom na respecté décision justice ba rek ba 2029 mu daal di bokk ndax loolu des na yomb wala du yomb. Khalifa Sall moom RFI ak France 24 dal loolu ko dem su lu yaatu moom it ma ngay sant ki nga xamante ne si ne moom moo di président Macky Sall si li nga xamante ne si ne boobu la décision boobu la jël daati xoosaale ki nga xamante ne si ne moo di président Ousmane Sonko. waaye leen tey abonné si seen chaîne bi tey partagé tey like vidéo yi bu baax a baax ndax ngeen ni mën a jot yeneen ni actualité.